ñu ngi nuyu ñëpp di jiital ci nuyoo bi sëriñ Cheikh Aliou Mbacké mi nga xam ni moo fi toogal fi magam ju baax ji sëriñ Cheikh Mbacké Madina di ñaan sun borom tabaaraka wa taala sëriñ Ahmadou ñu nu jiite woon ci liggéey bi daa ànd ak nun bis bii te yàlla àggaleb liggéeyam mu fekki way juróom bu baax wa di ko ñaanal suñu borom gën koo yéege ci daraja ya gën a kawe ci daraja yi ngërëmul yàlla te mu yóbbaale nu ca di ñaanal sëñ Cheikh Madina mu yàgg ci toogu bi te suñu borom tëbb ko kattan ba li fi maamam yi bàyyi woon way juróom yi bàyyi ko fi ba mu agsi ci moom mii mu jëkk a doon sët bi toogaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha radiyallahu anhu di ko ñaanal ñooñee ñépp fañ bàyyee yàlla na fa tàmbalee jëm kaw te yóbbu ko fu ko kenn musta yóbbu suñ borom du jeexal dara ñi fi jaar li ñuy doon jàmbaar liggéey baa ngi fi wàññikuwul bay jeex mbirum suñ boroom du jeex day dolli ko rek kon nag su loolu yi ma ñaan jombul yàlla na ko yóbbu fu ko kenn musta yóbbu te ñu ànd kook moom gannaaw loola suñ bokk kilifa yi nga xam ne ñoom la yàlla dogal seeni maam walla seeni waajur àndoon nag sëriñ bi day kàngam yu ko doon jàppale ci liggéey bi loolee ñu di ko donnante bañ agsi fii kon loolu ma wax léegi rek lu baax du fi jóg tool yi mag ñi doon liggéeye mi ngi fi jumtukaay yi mi ngi fi kon ku agsi rek boo liggéeyul ci yow la bu la ña jiitu woon jiitoo dara walla ñu ëppalee la dara it ci yow la waaye tool yi du fi jóg fi lañ koy bàyyi jumtukaay yi mi ngi fi kon nag loolu buñ ko xamee dañuy war a dollee fas jom rek xam ni kóolute gi nga xam ni sëñ bi da ko amoon ca sun maam ya Cheikh Mouhamadul Moustapha am ko ca sun way jur ya loolee ñu di ko donnante muy dox ba agsi kon nan fas jom te xam ni kat ku jàpp ni mag ñi dañoo jeexal liggéey bi dangaa xamul rek moo tax ku mel ni sëñ Bay Falloo bañ koy tudd di tudd maam Cheikh Ibrahima Fall mu tegoon ca kàddu googee am njàngale la mu ni moom kat soxlawul ñu di ko tudd ci course bu mu fekkewul ndax course boo fekkewul moom ña jël gañaa ba jël nañ ko lañ ca doon fay nañ ko ñooña yow mi dikk fekk course ba jàll fexeel ba course bii teew di daw tey bokkal te ñuy jiitu rek ba àdduna yi tukki nag noonu lay demee kon ba fi mu ne it ñoom ñooñee daw nañ seeni course booba course jàll na course bii teew rek kon daal tey jii may wax moom sëñ Cheikh Mbacké Madina fi na nañ fexe kenn ku ne ci noonu am pasteefu lu la rawoon walla nga doon ko bëgg ci Cheikh Mouhamadou Moustapha te lu waay di bëgg ci Cheikh Mouhamadou Moustapha mooy li muy bëgg ci suñ Tuubaa nañ fexe ba amee ko ci seen Cheikh Madina yii kenn ku ne dogal ni ci laa koy amee noonu la mbir mi war a demee te mat na ko sëkk nag yàlla na ko yàlla sàmmal aaral na ko jëwriñ ju dal xel la ndax lim nekk muy jub jaamu yàlla maandu gëm sëñ Tuubaa liggéeyal ko loolu rek def lu baax ci ku mu doon loolu rekk la doo jëwriñ nag ku ko yàlla jox war ngaa seetaat sa bopp
kon kenn ku ne daal rawatina kilifa yi nga xam ni ci ñoom lañ ma wax loo war nañoo laxasaay waat nag xoolaat suñ mag ña fas yéen leen a kawe rek te suñ ko jéemee man ko dara tawul dara rawul dara jeexul lépp a ngi fi kon nag Pastef yi rek kon nag yàlla na yàlla doolee dimbale kon diiwaan bii it macha allah gannaaw mooy mbooloo mi nga xam ne moo lënkale mbooleem buntu këri Cheikh Mouhamadou Moustapha yi diiwaan bi it ñépp war nañ cee dellu xalaataat kilifa yi ak donga yi ak seex si ak ñépp ñu bokk ci xalaataat dajewaat defaat ci waxtaan organiser waat ko dëgëral ko ba nga xam ni ak mu ñëw rek faw xamata ma jiitu woon loolu buñ ko fasoo waxtaane ko mën naa nekk lu mën a nekk la te mooy jëmmal que Cheikh Modou Moustapha moo koy sagal mooy tax ñu wekk ko kon nag loolu it maa ngi ci fàttali ñi nga xam ni war naa leen a fàttali ngir loolu ñu defaat ci xalaat gën cee taxaw gën cee jàppale sëñ Ousmane mi nga xam ni moom la sëñ Ahmadou Mokhtar doyloo woon wóolu ko te jàpp ne toll na ci cawarte akum xel ak man lu mel noonu ndax loolu ni ñëpp a ko man du ceegeenut mag mu dem ba coona bari yitte mënu ko loolu moo taxoon sëñ Ahmadou Mokhtar tànn ko waaye loolu daal maa ngi sàkku ci ñëpp nag ñu def ci xalaat ku ci am xalaat rek nga waxtaan ceeg sëñ Ousmane mi nga xam ni moo ne ci kanam ñu xoolaat ko taxawaat ko waxtaanewaat ko organiser waat ko ñu ngi sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa ak yoon bi a Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram te mott li mébétam bi barakati Cheikhul Xaddim di ziyaare bu baax jawriñam ji ko nekkal Daarul Xudoos di Serigne Cheikh Mbacke Madina yal na nu suñu borom wan kiimaanu gudd fan ci jëmmam ba li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm yàlla bu ci dara suut yal na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét bi barakati Cheikhul Xaddim di ziyaare bu baax a baax jawriñam ji ko nekkal ci jataay bi di Serigne Cheikh Mbacke Ali ak mboolem njaboot gi mu bokkal kër gi ñu ngi ñaanal ñëpp fan wu gudd ak wér ak wërsëg wu yaatu jaamu yàlla bu nu nangu suturas àdduna yërmande ëllëg barakat Cheikhul Xaddim di ziyaare mboolem jawriñ li kër gi ñu ngi ziyaare ñëpp di sof sunuy kàddu ci fi mbokk yi tënke seeni kàddu te mooy kuréel gi tudd Diiwaanul Muridina te di kuréel boo xamante ni gañ ko duppee ca 1941 Cheikh Mouhamadul Moustapha doonoon jawriñ ja ñi bokkal Sëñ Tuubaa ñépp nekkoon ci ronam seen yéene doon bay ci toolub Sëñ Tuubaa Sëriñ Ahmadou fedd liwaat loola yeesalaat ko ginnaaw bu doone ay daayira yu fasanti ko bàyyi ko ci biir buntu këri Cheikh Mouhamadou Moustapha mu wut baat bu nu lëkkale ndax mbooloom daayira yi bàyyi ko ci kër Cheikh Mouhamadou Moustapha lañ daan wax waaye mu indi baatu diiwaan nga xam ne buñ ko waxee ñépp dugg nañ te jubluwaay bi moo doon taxawu kër gi te daa dëggal la sëriñ Xaadim Mbàkke Moustapha waxoon bi mu wutoo Cheikh Mouhamadul Moustapha dañu leen man kontuma kër gi moo kont man kontuma kër gi moo kont te loola mooy lii dox ba agsi fii tey sëriñ Cheikh Mbàkke ma dina doon jëwriñu kër googu yi nag genn tub Sëñ Tuubaa la bu Cheikh Mouhamadou Moustapha dëkk kon kër Sëñ Tuubaa moo taxoon ñu taxawal diiwaan bàyyiwuñ woon kenn nag bàyyiwuñ woon fenn murit yépp lañ ci doon woo waaye rawatina
ñi nga xamante ni ci biir Cheikh Mouhamadul Moustapha la ñuy soog ci ëpp ëttam la ñuy yewoo moo xam ñuy kenn ñoo xam ñuy ñu yor mbooloo ñoom ñëpp ngir àndandoo takkatoo doon wenn say ndax sëñ Modou danoo digg alal joo xamante ni mun nu koo ñàkk te mi ngi ci loxoom ndax daa waxoon ni li fekk àndu leen ci lu leen boole rek lay nekk ni li ngeen bëgg ci suñu borom te mënu leen koo ñàkkit yàlla jox na ma ko mi ngi nii ma téye waaye duma leen ko jox li fekk boolewu leen seen bopp te ngërëmal yàlla rek lan soxla bokk yi amaatut la leen jiite ju nu am àdduna ak àllaaxira ngërëmal yàlla képp lan soxla képp te loolu la nu dikk te ànd rek moo nu koy may loolu moo taxoon sëñ Ahmad taxawal kuréel gi ba ci jataayam bu mujj bii mu mujj a toog ak ñun ñëpp dégg nañ lim ci soññee te booba wóor na ko ni suuxat kër gi ak jëmbat ko ak wannu ni kër gi moo fi nekk moo tax waaye jëmmi boppam taxul ku fi dul jóg amut waaye lu fi dul jóg moom am na te barab bi du fi jóg te sëriñ Maxtaar Jóob cum jiitlante nag sëñ Mbàkke Madina génn ci jàkka ji sëñ Mbàkke Madina dugg ci biir kër gi jaare ci bunt bu ndaw ma bi ñuy dugg sëñ Mbàkke Madina daa taxaw ni ko gees ni ko Maxtaar mu ni ko Mbàkke mu ni ko xam nga li ñëpp bëgg te jaayut fu mu am mu ni ko Mbàkke loolu fu mu am ak ku ci bëgg nooy def mu joxoñ ko ni ko mi ngi ci biir kër gi mu ni ko waaw ku ci bëgg nooy def mu ni ko xanaa topp ci sun gannaaw moo tax noo ngi yeesalaat sunu jaayante di feddliwaat jaayante googu yi nga xam ne mag ñoo nu ko defaloon di ko gën a wéral ci gannaaw kii fi nekkal Cheikh Mouhamadul Moustapha xàmmewuñ ko ak ñi jiitu woon ci barab bi ñoom ñii moom barab bi bu ñu juboo woon ni sees bii Cheikh Mouhamadul Moustapha moom ab sér lañ fiy takk wallaahi alazim fu sér ba naaw jëm nun fa la ñuy jëm ndax dañuy defe ni borom a ko fa jublu amuñu gëneen bëgg kon noo ngi soññi ñëpp nu doon leen laxasaayu te xam ni kër gi la nam fu kër gi àgg noo ko fa yóbbu njabootu kër gi it mooy ñii nga xamante ni nii ñoo toog ci jataay yi wuutu fa seen waajur yi ñoo xam kilifay kër gi lañ ñoo xam jëwri ñi lañ nun xam na ne ndaa amul ndoxum teen la yor ndaa amul ndoxum teen la yor te bokk yi lu la doyut du la doy te am na lu doy sëkk nu bëgg nu feddliwaat sunu laxasaay te boole sunu bopp takkatoo doon wenn say fas yéene lii fi mag ñi bàyyi nu sàmmal leen ko ba mu àgg fu kawe njort te as gor am nawleem du defar muy yàq te liggéey la boo xamante ne ni dara mënu ko yàq Cheikh Mouhamadou Moussa daana wax ni sama mbaar mi képp ku jàpp ni saw jën a ko téye roppil saw jën te dem ku yaakaar ni saw jën a ko téye rek roppil saw jën te dem liggéey la bu yàlla nangu boo xam ne ba mu koy liggéey kenn ci ñun nekku fi borom yi tëju kawe kawe la borom pas-pas bu rëy rëy la boo xamante ne ni fakk Sëñ Tuubaa badd bët du ca tege pëndam nit du ko seen déedéet te yaa ngi xam ne ab liggéeyam ci ñi wuutu Sëñ Tuubaa gannaawam ñépp ci loxoom lañ yaroo te noonu bu ñuy wax dañ naan wàkk Sëñ Tuubaa ñépp a baax kon baatam ca raay ba fakk Sëñ Tuubaa jaarale loon fa la leen jaar kon li nu am yoonu murit wépp ko am nan ko téye bu baax a baax di sant yàlla bu baax a baax nag ci kilifa giinu suñu borom booleel muy sëñ Cheikh Mbacke Madina danoo àndoon ak moom nekk ci ron ay kilifaam waaye ñaari baat képp la musaam saa yu mbir jógee lu muy wax lu ci kilifa yi wax ñu ni waxagul mu ni nañ toog déglu leen ñu ni nee nañ nanga mu ni nañ def loolu eñaanut bëggut àdduna loolu ñëpp xam nañ ko ci moom kon ku neex a àndal la jaamu yàlla bu nangu ak jaam la ab jullit la bu rafetal ak jullitam taalibe Sëñ Tuubaa bu ko doyloo te gëm ko la ku yéene ñëpp jàmm la ndax nanguwut dara lu Sëñ Tuubaa rek fi nekk kenn amut ab taalibe Sëñ Tuubaa rek amut taalibe lu coow li bari bari koo génn Sëñ Tuubaa ci moom ñu taxaw ndax sëriñ bi rek la ñuy xool te loolu la ñu wan kon lu des bokk yi ci noonu la dese lu war a góorgóorlu bu baax a baax di soññaat nag mbooleem buntu kër yi bàyyiwuñ benn buntu kër mbooleem jëwriñ joo xam ne ñaari nit topp na la te Sëñ Muusaa waral ko nga xam ne samp ba gannaaw Sëñ Tuubaa moo ko samp ba mbooloo ma des fa di la ànd ak yow noo ngi lay woo ci liggéey Sëñ Muusaa nag ne woon na jarak manees na ko ruyal manees na ko sol waaye wanaa su borom sëñ Mbàkke Soxna Lo daan wax ni koo xam ne soo jógee mën doo ko nekk te mun leen a ñàkk ànd da nga koy soññ bala ngaa jóg ñépp lañ yéene jàmm
te kër gi rek la am kër gi nag mooy Sëñ Tuubaa rek kër gi moom mooy Sëñ Tuubaa nit bu tëddee nga di ko bës teqi baaraamu sànq la ñam ba di ko matt ndax tuutaay ba matt ba lay gën a yëg ci bës gi nga koy bës bu nu xeebal dara sëriñ bi léppam na rëy ci moom léppam na rëy ci ñun suñu ko defee dañu am suñu bëgg nam nu ko yéene woon kon noo ngi fàttali ñëpp fondation bi itam bi Cheikh Moustapha Cheikh Mouhamadul Fadil jiite ñu ngi leen di soññ bu baax a baax ci ron diwaan bi rek la nekk bëggu kër gi képp leen tax a jóg kër gi itam liggéey bi fi nekk ci sunuy wagg la aju nun ñëpp nan ko bàyyi xel bu baax a baax sëñ Ahmadou Mokhtar joxoon na ci ndigal waa diaspora bi du ñu juddoo ci àll ba du ñu ay burkina bi yuy door a sosu ci biir kër gi lañ juddoo ci suñ biir kër yi lañ génne dem ci àll ba daani seen doole liggéey boobu itam buñ jàpp ni dañ leen ko gàcc ñun ñu bëgg caa selal lu tëye suñuy loxo bu nu gën a bëgg lu baax ku am saakub ciment ku am fer ku am dooju xeer andi ko gentu Sëñ Tuubaa bi rek lañ bëgg a ñàkk ba saay-saay bu jógee ci bitti du xam lu ne ci biir kër te lu rëy fi nekk loo xamante ni nii bët du ca tege basira rek moo koy gis kon na taxaw fogaru soññ suñu bopp ba buñ ne liggéey bi tàmbali na kenn duñu ci man ci suñ biir kër yi rek lañ jóge woon te liggéey boobu sëñ Cheikh Madina feddliwaat na ko boole leen ak suñu Ousmane moo doon jëwriñ ji mooy nun ñëpp la booleeg nun kenn ku ci nekk na jàpp ni yoway suñu Ousmane ci soññ ak indi sa alal ak taxaw kër gi mooy sunub sag yooyu kàddu lañ waxoon ni nan ko yottali nu baase xamandoo ko noo ngi ñaanal kilifa yi noo ngi ñaanal sëriñ bi di ñaanal taalibe yi suñ borom guddal seeni fan te wéral seeni cër yaatal seen wërsëg barakat Cheikhil Xadim wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu